genre masla pour lenn bëgg lu neex ñëpp wala bëgg lu neex kenn ba tax mu tax ñu def ko donc d'une part est-ce que duñ ko nangul côté boobu ni moom jamono boobu dafa jàppoon ni lii yëpp ay ndëgg sërëx mu ngi woon ci biir ba tax moom mu refusé woon bañ a dem. mais xam nga loolu boo ko waxee. mais ça veut dire que ni bu la neexee mën nga gëm loolu. tu es libre. je ne peux pas t'empêcher de croire à ndëgg sërëx wala yu demee noonu. mais su fekkoon ni par exemple moom lu jiitu loolu dem na président Macky Sall woo ko mu dem wuy ji ko. waaw parce que Covid bi demoon na. waaw donc loolooy wax ci loolu. lii moo gën a am important lii moom loo xam ni la ndam la boo xam ne réew mi yëpp ñoo ko bokk. te su fekkoon ni dafa demul rek xam nga am na opposition yi ñu demul tey président Macky Sall demul ci affaire Diomaye bi. ci coupe du monde coupe d'Afrique bi. demul sax seetaan yi ci terrain. am na ay opposants yoo xam ne tey ils n'ont pas été là-bas. mais comme opposition bi dem nañu. FDR dem na. on a vu le premier ministre comment dirais-je Sidiki Kaba ma nga fa woon. et cetera. day yóbbaale ñëpp xam nga moom mënoon na bañ a dem. loo ci commentaire bi mu dafa amoon leen lu mu jàpp moo gën a nangam mais commentaire ba mu ca def moo garaaw. commentaire bi la. xam nga du jëmmam dem ba mu bañee dem Barthélemy Dias demoon na te ñoo àndoon. ñeneen yi ñoom xaritam yi. ñu ci bëri demoon nañu ñoo xam ne ñoom àndoon. vraiment diviser waxtaan entre Sénégal politique du guerre. du xeex entre ñun du ennemi. da nga am ku ci nekk ci ñun li nga sa morom bëgg nga bëgg mooy réew mi jëm kanam. mais les stratégies diffèrent. man je pense que ni yoon wi moo gën a gaaw pour indi développement yow nga xalaat ni yoon bee moo gën a gaaw pour développement. lu ci non di indi. non amu ci. donc normalement loolu ça aurait créé une ambiance bu nga xam ne peut-être que sax jàmm mën na ci juddoo. mais bu fekkee demul. mën na bañ a dem am lay ni dafa amoon lu nga xam ni moo tax demul. mais bu fekkee da nga jël sa làmmiñ def ci commentaire yu mel noonu. ni man bu ñu gagné woon kubu planète Mars sax. du ma ko célébrer. là tu te mets dans le aujourd'hui loolu mi ngi koy dab. on a gagné encore une coupe d'Afrique il est là. même si on l'a vu et puis beneen affaire beneen yoon aussi na xam nga moom ak li ñu koy crédité yëpp ci nit ku am sérénité. un leader hors pair on l'a vu monter sur une chaise. monter sur une chaise. Donc c'est non ma chère Diarra. soxna Diarra xam nga un homme public une personnalité politique d'envergure premier ministre du Sénégal wala ministre wala directeur am na lu nga xam ne man sénégalais lambda mën naa ko def mais yow waroo ko mën a def. yéeg ci kaw siis. kooku ñàkk sago la tay na ko non. non moo tax mais loolu tax xam nga tayu ko humainement parlant tamit. waaw mais tey xam nga yow da ngay philosopher ay humainement parlant man li ma lay wax mooy du factuel loo xam ni képp ku ko gisal ci ñu lay jàngat ci sa maanaam moom nit ñi dañu yaakaaroon ni nit ku tey la ku dal la ko xam ni kilifa la ko parce que ku yéeg nangoo yéeg ci kaw bu ëllëgee moom mënu ko tere kenn. loolu est-ce que incarné wu nit koo xamante ni dafa bëgg réewam ba mu jaral ko lu nekk. waaw mais xam nga ku bëgg réewam ba mu jaral ko lu nekk. ba mu jaral ko mu yéeg ci kaw taabal. mais président bi moom bëggul réewam ba mu jaral. mais émotion mën na la dugal si jaari mel. ku nekk ak ngay manifester joie. voilà cette manifestation de l'émotion. du lu nga xam ne dañ koy xaar ci une personnalité politique de cette envergure. yéeg ci kaw taabal wala yéeg ci kaw siis kooku moom vraiment ba pare ñu gis que mu wàccaat ba mu wàccaatee dafa jàpp bopp bi moom. parce que foofu noonu émotion bi quoi mais est-ce que man su ma neexee du ma ni ku kontaan naka lay jàppee boppam ku kontaan kay day rey. xol bee seet mais ku nekk ak na ngay. ku kontaan na ni musiba dal na ma. en tout cas lenn daal xam naa la ko. depuis man daal gis naa ni. vraiment il s'est depuis ak affaire yi am ak yooyu yëpp. aujourd'hui le président Diomaye atu bi mu ci am mooy il s'est renforcé. boo xoolee cérémonie bi. ni mu déroulé tu sens que la République est en train de est debout. ci ni ñu leen installé digganteem ak premier ministre les gens qui ñu ci teg. l'état profond est en train d'agir. pour imposer pour montrer que le président de la République est le président de la République, le chef de l'État.
loolu moom fës na n'est-ce pas même ay jabaram gis ay soxnaam gis nga dañ leen jël teg nale jël ñi nga xam ne ñoom république ñoom la teg noonu président fédération et cetera ñu toog ci encadré ko président assemblée nationale avant premier ministre yooyu yëpp c'est très important yi nga xam ne jàngat nañ ci on a vu le président ni mu ñëwee ak ñoom ni ñu ñëwee respecter ordre protocole ànduñu ñëwandoo et cetera loolu dafa renforcer Diomaye le président Diomaye et man xam naa ni yenn comportement yi nga xam ni de sagesse yi nga xam ne lire nañ ko ci di ko ci encourager sax xam naa ni il va mettre de l'eau dans son truc parce que ndam lii nga xam ni Sénégal am na ko d'abord bala muy nekk suñu ndam ñun suñu bopp ndamu président de la République parce que c'est le chef de l'État voilà. Ok alors Diarra sinon ñu continuer ba tey parce que tamit après Ousmane Sonko on avait vu aussi ki nga xam ne si ni moo di l'honorable député Guy Marius Sagna moom it mu am ay kaddu yoo xam si ni yëkkati na ko ba jusqu'à maintenant ñuy commencer di andiwaat les vidéos parce que jamono bu 2023 gisoon nañ le président Macky Sall jox ñi nga xam ne ñoo di joueurs yi des terrains ak xaalis bu tolloon ci 50 millions comme ni nga xam ne moom la ko Diomaye defee actuellement le président Diomaye mais li mu doon demandé mooy terrain yi nga xam ne si ni moom lañ doon joxe mu bañ a nekk ay terrain jàmbur yoo xam ne si ni ñeneen ñoo ko moom ñu jël di leen ko jox muy am ay litige et tout xaalis bi ñu doon joxe itam voilà am na ñu doon demandé fan lañ ko doon jëlee et tout cette fois-ci tamit dafa mel ne même pratique bi moo amaat parce que gisaat nañu tamit le président Diomaye daal di yëkkati moom it terrain wu 150 mètres carrés 1500 du mois jox ko ñi nga xam ne si ni ñoo di joueurs yi ak 75 millions de francs CFA pour benn joueur bu nekk. maa ngi rafetlu vraiment le geste du président de la République ci ñi nga xam ne ay ndawu réew mi la woon ñu yabal leen jox leen suñu drapeau ñu dem taxawali Sénégal ñu toll ci 32 suma jumul équipe ñoom ñu mujjee ci jël ndam li indi ko de haute lutte je pense que su fekkee ni nit ki dafay contribuer pour le collectif aussi dafa am action de retour yi mu war a indil nit ki loolu moom moo juste donc dans tous les pays du monde c'est comme ça que ça se passe à chaque fois qu'il y a des victoires sportives yoo xam ne dañ ko remporter réew mu nekk am na lu nga xam ni askan wa warloo na ko ak ñi nga xam ne ñoo indi Côte d'Ivoire kay daaw ku ci nekk 300 millions la jox benn joueur ak villa moom buñ tabax ba pare la leen jox war lu ñu warloo war nañ ko def ak ñoom donc li mu def dafa yokk cere dafa dolli cere yokk ñeex parce que tamit fu ñu joxee woon 50 millions mu yokk ko 25 millions waaw 25 la wala 15 millions 25 la ci dolli parce que 50 voilà mu joxe 75 c'est une très bonne chose parce que tamit loolu moom mooy normal c'est s'inscrire dans voilà ci lu nga xam ni da ngay def ay jéego yu bees leneen li ñuy wax mooy lu jëm ci ay affaire u terrain aussi xam nga joueurs yi ñu ci ëpp terrain boo leen jox sax dañ koy dem joxaat ko seeni mbokk parce que joueurs yi ils sont pas à 75 millions près des joueurs qui gagnent plus de nangami millions par mois des presque 1 milliard par mois du 75 millions moo leen di tardel mais dafa rafet te dafa jekk lu baax la donc li nga xam ne moom lañ leen njëkkoon jox man ba ma déggee ñu ne dañ ko hypothéquer dañ ko nanguwaat parce que dañu ni nanguwuñ ko sax foog naa dañu ni dañ ko suspendre pour contrôler ndax mais yaakaar naa ni l'État c'est une continuité te nguur gi fi nekkoon moo fi nekkaat ba léegi ñooy fi changé mooy président premier ministre et cetera mais ña nga xam ne ñoo fi nekkoon ci domaine impôt et domaine et cetera ñoo fi nekk ba tey donc état bu demee ba yëkkati jël suuf di ko jox ay nit xam na ni suuf soosu lan la ak fan la jógee ak kan moo ko moom ku ko moom. mais dama yaakaar aussi ñu toll ni équipe nationale bu Sénégal. du ñu dem def compétition bu toll noonu nga ñëw di leen jox ay suuf yoo xam ne si ni day am ay affaire de ay litige voilà vraiment kooku moom ku waxal yàlla rek wax ni loolu vraiment man bu ma déggee ñu ni loolu am na dama ni erreur la te xam naa ni erreur boobu dabaat na leen encore ci lii te li tax mu dab leen li tax mu gis nga ni mu leen dabee moo tax tey le président a été obligé d'aller vers un domaine encore beaucoup plus valorisant parce que fu mel ni ki Petite Côte lu mel ni ki Pointe Sarène nga xam ni c'est l'avenir du pays ëllëg réew mi dana fa am kii non seulement xam nga président Macky Sall dafa leen mayoon ci aéroport bi may leen aussi fële
may leen aussi au niveau de Diamniadio oui. nga xam ni mooy nar a nekk peut-être capitale du Sénégal dans 10 ans 20 ans mais moom mu dem jox leen Pointe Sarène c'est une très bonne chose jox leen loo xam ni daanaka boo koy cumuler ak lale moo ëpp sax li nga xam ne moom le président Macky Sall joxe woon parce que ay 1500 mètres carrés nga jox ko nit vraiment wàccoo nga ak moom n'est-ce pas surtout que ñoom li leen gënal mooy dëkk ci booru géej wala yu demee noonu parce que ñi ngi jógee Europe bu ñuy ñibbisi seen retraite ak yu demee noonu dëkkee foofu lu am solo lay doon pour ñoom mais comme ni nga ko waxee léegi toujours rek vaar day daal si waat parce que tamit bu fekkoon ni moo tax nit toujours da ngay ànd ak sa sago il faut savoir raison garder discours boo koy def ci dara na nga am loo bul xabaabal parce que boo xabaabalee bu ëllëgee surtout jamono ju ñu nekk nii xam nga am na jamono yoo xam ne fàtte day yomb ndax amul yéen nekku leen mais jamono yi nga xam ne médias sociaux yaa ngi et tout lépp loo wax dañ koy indiwaat